dal leen ak jaam. Amadou Ba daal di bokk si ñi nga xam ne nag ñooy dooleel kii di président Ousmane Sonko, surtout nag si parrainage yi nga xam ne nag génn nañ ko, mu bokkoon si ñi nga xam ne jiite woon nañ ngir nag ñu daal di matal yooyee parrainage. moom mii di Amadou Ba bokkoon ex Pastef, mën nañ ne gannaaw ba nga xamee ne nag gis nañ ay image ñuy wax que ne nag moom mii dafa feebar bu métti si jamono jooju, moom Amadou Ba daal dinay génn nag def ab tweet di weddi lu ni mel, di ko naqarlu tamit, di wax que ne nag li tax sax mu def lu ni mel mooy que ne dafa jot ay message yoo xam ne ñu ko jege loolu ñoo koy woo téléphone di ko nemmeeku, ndax loolu ñi nga xam ne ñu ngi koy dégg que ne nag dafa feebar bu métti moom mooy wax que ne nag loolu amul, moo ngi si jàmm, moo ngi sant yàlla bu baax. moom mi nga xam ne moo di Amadou Ba lu ni mel ñu gis ko si page Facebook yi, réseaux sociaux yi foo dugg rek ñu koy partagé, ndeke daal nekkul information boo xam ne wér na. moom Amadou Ba daal dinay génn daal di koy weddi ba mu set wecci. ki nga xam ne nag moo di Bougane Gueye Dany nekk nag gëm sa bopp, nekk njiital gëm sa bopp, moom nag daal dinay amal ab meeting bu doy waar, meeting boo xam ne sénégalais yu bari xaaru nuñu ko, mën nañ ne dafa mel ni daal dafa njuuy nit ñi. moom mi nga xam ne moo di Bougane Gueye Dany gannaaw ba nit ñi di concentré woo si mbirum parrainage ak yeneen, moom daal dafa fële feneen daal di woote meeting fële sa place l'Obélisque, da koo feesal dell foo sànni marto mu daal di tàkk, nuñ ko mën a waxee. moom mii nga xam ne moo di Bougane Gueye Dany ma ngay wone dooleem, di gëm ne que ne nag yile élection moom gisul maanaam dara loo xam ne dina ko teree gàddu. moom mi nga xam ne moo di Bougane Gueye Dany ñu feeñal fa bu baax a baax seenu drapeau daal di koy fësal. Bougane Gueye Dany daal di nag yëkkati fa ay kàddu di xamle que ne nag moom dafa gisul dara loo xam ne daal moom mën na koo tere daal mu gàddu ndamul présidentiel yi nga xam ne nag si lañ jëm atum 2024.